asalaamaaleykum wa rahmatullah ak Sénégal ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm donc di def vidéo bi gannaaw bi nga xamee ne jot nañ benn lien bu ñu yónnee ci benn sénégalais vraiment bu ñuy wax Thione Niang muy un jeune un leadership koo xamante ne dafa teel a génn Sénégal dem bitim réew jàng ji ñafe ji waaye tamit en retour mu dellusiwaat Sénégal fi nga xamante ne mooy réewam mooy fierteem pour jéem a participer au développement de ce pays. donc tey bi ñu jotee vidéo bi muy déplorer benn situation boo xam ne mu ngi koy dund foofu mu dëkk donc ay policiers yoo xam ne dañuy ñëw fi mu dëkk vraiment di ko harceler di ko agresser di sonal ñi nga xam ne moom la ñuy liggéeyam ci lan abus de pouvoir. donc mu génn nag alerter ñëpp alerter opinion internationale muy loo xamante ne aussi mën na impacter Sénégal bu baax a baax ndax aussi y a d'autres jeunes sénégalais comme moom yoo xam ne ñu ngi à l'étranger mu naax des millions de sénégalais yoo xamante ne tey seen xam-xam seen situation économique mën na loon leen permettre ñu dellu ci Sénégal investir Sénégal créer des emplois mais defuñ ko mais lan moo tax parce que genre action yu demee nii moo am bu fekkee aussi da nga nekk à l'étranger ñu mettre dans les conditions les meilleures di la jàppale di la encourager te mu leer na ne yow boo demee sa dëkk amuloo benn garantie amuloo dara loo xamante ne mën na la dëgëral sa dund mën na la sellalal sa dund mën na aar sa sécurité su boobaa da ngay préférer parfois toog fi nga xamante ne mooy dëkk jàmbur maanaam à l'étranger su fekkee ne ñu mel ni moom dañoo am courage dellu ci seen réew am amour seen réew nekk de grands citoyens de grands patriotes pour dellu seen réew pour liggéey pour investir je pense que dañ leen war a jàppale dañ leen war a protéger dañ leen war a aar dañ leen war a dimbale yombalal leen. bon moom nag dañ koy encourager rek parce que comme dafa teel a génn Sénégal un jeune de rien du tout comme ni mu koy waxee dem aux États-Unis fi nga xamante ne mooy dëkk bi gën a mag ci àdduna bi occupé fa yenn postes yi liggéey dans les plus grandes instances de ce pays les États-Unis mu préféré aussi bàyyi lépp jël lépp lu mu am ñëw Sénégal pour investir pour dimbale dëkkam pour dimbale ay jeunesse su dëkkam kon genre ñu mel noonu dañ leen war a dimbale dañ leen war a jàppale bu baax a baax moom nag c'est pas la personne de Thione Niang qui nous intéresse parfois même il nous intéresse parce que li nga xam ne moom lañ soxla ci ndaw ndax nag ndaw mooy defar dëkkam mooy soqali dëkkam ci lan ci xam-xam ci lan ci métier ci jàng ci expérience donc yooyu yëpp def na ko ndax nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu ne sàkku xam-xam na leen jaral dem ba Chine donc moom il est allé partout dans le monde pour uti xam-xam pour uti koom boo xamante ne vraiment war na ko mun a yóbbu Sénégal liggéey investir participer ci li nga xam ne mooy développement Sénégal te noonu la ko defee y a tant d'autres aussi qui l'ont fait ñu ñaan ñu jàppale ñooñu te y a des gens yoo xam ne aussi des milliers de Sénégalais qui sont partout dans le monde am xam-xam am expérience am koom boo xam ne war nañ mën a ñëw investir mais à chaque fois yu demee nii yu mel nii mooy tax ñuy ragal a ñëw donc man je pense que je fais appel à l'État je fais appel au président de la République pour que jeunes yu mel noonu ñu jàppale leen encadrer leen aar leen sàmm leen ndax nag c'est des jeunes yoo xam ne ñu ngi ci biir Sénégal ci gox yi reculés yi les coins les plus reculés du Sénégal di jàppale jeunesse bi di jàppale nit ñi ci ay emploi di leen jàppale ci ay valeurs di leen gëm xamal ne dëkk dara du ko développé lu dul jeunesse am mais booy jeunesse boo xam ne am na xam-xam jeunesse boo xam ne am na métier jeunesse boo xam ne bëgg na lu baax donc vidéo bi ñu def ci Thione Niang donc je pense que gars yi ñu ngi doon xalaat ñu def ci vidéo ci li nga xam ne ñu ngi yokk électricité bi yokk dund bi Sénégal mais loolu je pense que sénégalais yi ñu ngi koy kaas sénégalais yi ñu ngi génn di encourager mouvement bi boobu ñuy wax mouvement ñoo lànk leen wax ne ñun aussi ñu ngi fii mais ñoo lànk waaw di leen jàppale ci xeex boobu aussi di leen encourager encore une fois di leen wax des jeunes ñu mel ni Thione Niang ak ñeneen
ci mel ñoom Ousmane Sonko ñoom Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu ay jeunes yoo xam ne dañu engagé wu dañu déterminé pour changer Sénégal pour soppi Sénégal pour yóbbu ñu ci un Sénégal meilleur Sénégal boo xamante ne sénégalais bu nekk dina ci gis sa bopp ñu indiwaat les valeurs indiwaat culture u liggéey indiwaat gëm ak njub donc ñooñu nañ leen jàppale te nag ñu ngi ñaan toute la population sénégalaise ñu ràññee jeunes yooyu bu baax a baax topp seen ginnaaw jàppale leen liggéey leen ndax ñooñu ñoo yor Sénégalu demain bi nga xam ne mooy un Sénégal meilleur un Sénégal boo xam ne le monde entier dañ leen di respecter Sénégal boo xam ne ñëpp a koy naw day nekk référence su ku nekk Sénégal boo xam ne képp ku jóg rek di nga fa bëgg a dem ndax dina am ay nit ñoo xam ne ay liggéeykat lañ ay nit ñu jub lañ ay nit ñu gëm seen bopp lañ maa ngi yemale fii vidéo bi bañ mu gudd di ziare ñëpp di leen ndokkeel benn yoon encore une fois di encourager suñu frère Thione Niang ak ñu mel ni moom ne leen bu ñu décourager nañu continuer foofu ñu teg seen tànk foofu la sénégalais yi nelawuñ sénégalais yi dofatuñ xam nañ ñi leen di nax ak ñi nga xam ne dañoo ñëw pour liggéey Sénégal merci beaucoup